yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf baatu procès turu Adji Sarr ak turu Ousmane Sonko saf nañu sàpp ci yéenekaay ñu xëyndal bokk ci ñoom l'Observateur mi ñu wax ne tuumay viol ji Adji Sarr teg ci derub Ousmane Sonko bi tey ji ca lay leer source de vérité bi tey la justice bi woolu na la ñoom ñaar muy Adji Sarr di Ousmane Sonko ca kanamu chambre criminelle ngir ñu dem leeral fa coow li bu dee kii di Adji Sarr dana dem tribunal Ousmane Sonko moom awagul yoonu wuy ji waaye ak lu ci mën di am L'Obs nee nañu dégg nañu ci rajo Futur Média RFM ne président chambre criminelle bi nee na gis Ousmane Sonko ak bañ ko gisayam mbir mi dinañu ko atte bu Ousmane Sonko demul tribunal teewee atte ba L'Observateur nee nañu li ñu naan jugement par contumace lañu koy def looleet li ko ca mën a fekk L'Obs mi ngi koy waxtaane ak i kàngam yu seen xam-xam màcc jëm ci wàllu yoon fukki nit ak juróom yi justice bi wooloo ne ay témoigné ci coow li L'Observateur mi ngi ñuy wax ñan ak ñan la Sidi Ahmed Mbaye la docteur Alfousseyni Gaye gynécologue bi Aïssata Ba Sala Wade Mamadou Mamour Diallo Aminata Ba Elisabeth Delphine Gomis Mamadou Fall capitaine Oumar Touré Ababacar MC Niass Ndeye Fatou Sène Ibrahima Koulibaly Ndeye Rokhaya Fall Fally Kébé ak Seynabou Ngom di ab masseuse journal L'Info xëy tàllal ay loxom yàlla sunu borom di ko ñaan ngir mu aar Sénégal sàmm réew mi la Sénégal nañu ko yóbbu amuk tiitange ci procès bu tey bi ndax ab procès la boo xam ne lu ne mën na ca am Sud du Quotidien di ko dëggal ci xëtamu njëkk ba tegal ñu ci ne Sénégal fi ñu toll ni kenn noyetul coowal Sweet Beauté li tey ji ci lañ koy ubbi ca kanamu chambre criminelle lise ko gis ne ak renvoi mi ngi xeeñ ci procès bu tey bi Adji Sarr ak Ndeye Khady Ndiaye ñoo ngi leen di séentu tribunal Ousmane Sonko moom nee na demul Le Quotidien Rewmi Quotidien ak Walf Quotidien ñoom xëy di ñu wax président bu parti Pastef bi di Ousmane Sonko bu wuy juwul tribunal demul ñu àtte ko la ko ca mën a fekk ñu fekk ci xët mu njëkk enquête dina kay Adji Sarr ak Ousmane Sonko journal bi dañuy wax ne Ousmane Sonko bu demul tribunal ci coobarey boppam kenn du ko forcé di ko jëli di ko yóbbu tribunal enquête dellusiwaat na ak ñu nit ci manifesté yi amoon démb ci Ndakaaru ak ci Ziguinchor ñaari nit yéenekaay bi nee nañu faatu nañu ci manifestation yi benn policier ci Ziguinchor ak benn xale bu góor bu tolloon ci fukket ak ñaar bu faatu ca Mbaaw li faatu démb ci réew mi ci manifesté yi journal bi nee nañu ëpp nañu ñaari nit ñetti doomi aadama ñoo ñàkk seen bakkan ci manifesté yi amoon ci réew mi démb loolee bu fekkee fukki nit ak ñeent yi faatu woon ci weeru février jàpp mars atum 2021 lépp dafay doon fukki doomi aadama ak juróom-ñaar yu ñàkk seen bakkan ci réew mi ndax massage yu Adji Sarr beek Ousmane Sonko bi këriñ luy booy ba xonq cooy journal Le Témoin gis na ne suñu réew di Sénégal ca la toog jamono ji te yëf yi mi ngi bëgg a jéggi dayo ndax dund nañu démb fitna ju rëy ci Ziguinchor ci Ndakaaru ak ci yeneen i diwaan yu nekk ci réew mi am na benn policier bu accidenté ba faatu am na benn manifestant bu faatu ci Ziguinchor am na it beneen manifestant bu faatu ci Kër Mbay Fall Libération bind ne am na ñetti bakkan yu rot démb ci Ndakaaru ak ci Ziguinchor source nañu mbir yi tàmbali naa jaxasoo Ousmane Sonko mi waral coow leeg mbambuli mën nga lëlu ca këram ci Ziguinchor leader yu Yewwi Askan Wi demoon Ziguinchor ne dañu koy jàppale source mi ngi ñuy xamal ne ñoom it fa ñu leen loger dañu koy nëbb Abdoul Mbaye ci waxtaan yu mu xëy def ak waa source ma nga fay xamle ne ci sama xalaat li gën ci Ousmane Sonko mooy mu demal boppam tribunal taxaw ñu àtte ko au lieu ñu koy forcer di ko yóbbu ci xew-xew yi xew ci réew mi journal Bës Bi Le Jour ak tiitàngale ci am la yóbbu Ousmane Sonko ak Adji Sarr lii quotidien mi ngi ñuy wax ne waa F24 li ñu bëgg moo di ab procès bu jaar ci yoon te tëddee njaaxaanaay société civile gi ci réew mi ak ni ñu taxawee ci coowal Adji Sarr leeg Ousmane Sonko li Le Témoin nee nañu jeunes yu COJER yi ñoo ngi koy ñaawlu bu baax a baax ak parparloo la ñu ci gis Moussa Sow coordonnateur bu COJER moom ak jeunes yi mu bokkal COJER nee nañu ci journal Le Témoin ne gis nañu ne société civile bi ci réew mi tëddeewul njaaxaandaay ndax Ousmane Sonko mu nu fee nekk def li muy def fi lu ne weng yoon woolu ko mook Adji Sarr ngir ñu taxaw war koo leeral Ousmane Sonko bëgg a taxaw taal dëkk bi bay woo jeunes yi réew mi ci combat boo xam ne seen yoon nekku ci ndawi COJER yi ne jeunes yi ci boppam ñoo war a bañ loolu